nit ki nekk Angleterre wala fu mu mën a ne photo loxoom yónnee ma ko ma wax ko ban bis lay faatu wax la ban bis lay faatu su ma xamee sa turu yaay bis ba nga judd woon laa wax dama la koy wax bis ba nga war a faatoo dama la koy waxaale seet naa ko dàq ci àdduna. asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga xam ne yéen safo seen mag bi DSTV la seen religion actualité ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara tey nag ñu am suñu kilifa gu mag muy sëriñ Abdou Aziz borom tawféex tubaarikàlla di ko yàlla may macha allah ci wàllum lasaraat ak ñaan ak yu ñu demee. sëriñ Abdou Aziz bu ko defee da ngay daal di nuyoo mbokk internet rek bu ko defee ñu daal tàmbali waxtaan wi incha allah. Cheikh Mahamadou Lamine na ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal bu baax sëñ Mountakha moom sëñ Bassirou yàgg fi loolu te mu ànd ak wér barke xasida yi di ko ñaanal ñëpp rek barke Borom Tuubaa jërëjëf. waaw noob nag dafa doon loo xam ne su ma neexee ne maa ko dàq ci mbooleem ku yàlla bind muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw laa wax képp koo xam ne dañoo jokkoo ma ak yow seq ci wàllu noob ma liggéey la ci noob goo xam ne ci 24 heures lay doon incha allahu taala noob nag dama ci yor façon yu bari yoo xam ne mbaa xam nga ne man damay nopp ci photo waaw nit ki kam yittewoo te bëgg ko nopp da koy photo mu envoyé ma ko wallahi lazim boo ma envoyé photo nit ak ku mën a doon nit ko weex nit ko ñuul ma noobal la ko mu topp la comme ni xaj di toppee borom incha allahu taala photo laa wax yooyu yëpp ayu ko photo nit ki rek yónnee ma ko ma noobal la ko mu topp la comme ni xaj di toppee borom incha allahu taala nee naa la am na kilifa yu bari yoo xam ne mën naan sax ay njiitu réew lañ billaahi lazim seeni sëy ba mu yàqoo man maa koy seedewaat ci kàttanu yàlla nopp moom kilifa yëpp xam nañ coo ci man ñaanal naa nit mu boole ma ak nit di boole ma ak kooka boole ma ak kooka ba ma àgg ci koo xam ne su ma waxoon turam day ñëpp xam ko waaye nag sutura daa am solo waaye nopp moom képp ku ma ci séqal bu neexee suñu borom yàlla nga am nit koo xam ne yaa ko yittewoo nga foto ko wala nga fexe ba am photom envoyé ma ko ma defal la ko mu topp la comme ni xaj ji toppi pep borom incha allahu taala seet nit ki nekk Angleterre wala fu mu mën a ne photo loxoom yónnee ma ko ma wax ko ban bis lay faatu wax la ban bis lay faatu su ma xamee sa turu yaay bis ba nga judd woon laa wax dama la koy wax bis ba nga war a faatoo dama la koy waxaale seet naa ko dàq ci àdduna gaa yi fi nekk naan ay maa ko man seet chiffre koo dégg mu koy def ci man la ko xame fi ma teg na ci man la ko xame mooy bu ko xamul ci man ci sama maam la ko xame sama maam mooy njëkk a seet chiffre ci àdduna laa wax nag xëy na mën du jom min nit ñi di bàkkoo man ay élève laa ci yor xam-xam bu vidéo waaw ñëwal sama kër su ma bëggee yow mii nga mën seet bala ñoo taxali ko nga man ko barke xaari ma soo secret seet bii nii dama leen koy may xanaa ku dem bay may ay secret seet man seet damay dem ba damay ñàkk temps bi sax nag ndax liggéey xaw a takku mais képp koo xam ne yaa ngi may woo te mënoo ma jot fenn da nga jël li kawsun nawmun jumaxun samsun faras nga wut kaasu ndox ba loo ko jël tëf rawaxaan we ñëw loo ko laaj lool lay tontu benn sëriñ moo fi génn Modou Lo day daan Ama Baldé Siteu day daan kee ak kee benn sëriñ moo fi def barke Xaadimu Rasuul benn sëriñ laa wax moo fi génn ne Ama Baldé Modou Lo koy daan ne Lac de Guiers mooy daan Siteu Ama Sène bu Tapha Tine koy daan seet gii nag yéen sëriñ si nga xam ne da ngeen ni dem vaar fexe leen ko xam mooy loolu ma leen kii noonu bu làmb ji demee ba des ñaari fan billaahi la si bu télé ñëwee sama kër ma wax kuy daan bu télé ñëwut ma jël sama téléphone def vidéo mu siiw nit ñi xam kan mooy daan sëriñ su bëree bëri ci man la ñuy sukkandiku contre Modou Lo Ama Baldé sëriñ boo gis laa boo gis mu am ci ndam ci sama vidéo la sukkandiku ndax man la seetaan xool la ma waxoon ma wax ko léegi gi yëfi koo xam ne kilifa la moo tax moom ma ko kilifa ko moom fekk nga ma ci liggéey ñaan ma benn 10 minutes dama la koy may waaye léegi gi dafa doon loo xam ne mbiri buur la waaw koo xam ne da ngaa nar doon baadoo la ba ngay fàttu doo sangu ci léegi gi mukk
rawatina su ma ci liggéeyee lii ma liggéey pare lii ay mbir la yoo xam ne ci biir àll bi laa jëm moom incha allahu taala da nga maa fekk ci ay yitte nag waaye képp koo xam ne da ngaa yittewoo mbooloo bayre góor bayre jigéen samp doon artiste wala koo mën a doon nga bëgg mbooloo billahi la si bis bu nu jokkoo maag yow ba ma liggéeyal la lii ci nga jaar sut ñëpp barke Xaadimu Rasuul ak koo mën a doon nag ñëpp ngay sut waaw nañu maase bëgg si sëñ Touba rek moom la tàggatoo nañu maase bëgg sëñ Touba xam-xam moom mooy kan maase bëgg sëñ Touba xam mooy kan jeex na عني نبا إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نبا إبليس في بحر ما ينبع